بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك ونبيك ورسولك صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر محمد صلى الله عليه وسلم وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر صحابته وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وهب لعبدك وخليلك وحبيبك وخديم رسولك صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم وبارك وخليله وحبيبه عليه الصلاة والسلام بآله وصحبه ما أحببته واخترته ورضيته له في الحال والمآل بلا آفة ولا كدر قبل الهبة وعند حصولها وبعد حصولها أبدا آمين يا رب العالمين. mbokk yi noo ngi nuyoo ko ziyaar bu baax gannaaw manu sant yàlla te julli ci sang bu tedd ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu dellu si ak yéen ci àjjuma gi ci téere Sëriñ Tuubaa boobu nga xam ne noo ko doon firi te xat-xat yi nekkoon ci koor gi ak xadis yooyu taxoon nu xawoon a taxawal tuuti gannaaw bi doon xaw a xat rek moo taxoon bëgg nag tey tàmbale rek fa ñu yemoon noo ngi yemoon nag fa sëñ bi di waxee ci mettitu bopp ne koo xam ne boppam day metti bu bindee baatu arrahim te daggate xaraf yi mooy da ngay bind alif laam raa xaalonk tàqale leen loolu ñaar fukki yoon rek nga koy bind daat koy takk yàlla saafara la sa bopp bi wa man kaana bihi waja'u ras yaktubu rahim muqatta'atan 21 marra summa yaxmiluhu shafaahu llahu taala day jàll ne nettali beneen xissa ndax nee na buur ba nekkoon Rome daa mas a bind Seydina Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu ne ko man de damaa amee bopp buy metti boo xam ne daanaka dal mukk fu mu toll rek day metti damaa bëgg na nga yónnee ma garab goo xam ne ci yow lay bàyyi ko ndax dem naa ci ay médecins yu bare te mënuñ koo faj Seydina Omar daal ko yónnee am mbaxana moo xam ne bu ko solee rek bu ko buur ba solee bopp ba daal di dal su ko summee bopp ba tàmbalee mettiwaat bu ba yéemu lool nag daal di xool mbaxana mi summi ko setantal biir gi bu baax a baax gis ne dañ caa bind bismillahi rahmaani rahim waaw loolu dañ ci bind nag moo tax bu ko solee rek mu tane bu ko summee rek mu ñëwaat moom la naan wa minha ma ruwiya anna qaysar malika ruum kataba ila sayidina omar ibn alxataab radiallahu taala anhu ne ko annabi sudaan la yaskun fabaxas li dawaan in kaana hindak fa inna al atibaa xajasu an il muxaalaja fa baxasa sayidina omar radiallahu taala anhu qalamsuwatan fa kaana ida wadaxa ala rasihi sakana sudaahu wa ida rafaxa ala rasihi xaada sudaahu fa taajaba minhu fa fattasha fi lqalamsuwa fa ida fiha kaaxidun maktubun alayhi bismillahi arrahmani rahim mu nettaliwaat beneen xissa ne Seydina Omar ibnu Xataab ba mu yabalee Omar ibnu Xaas Misra ngir mu jiite waa Misra da ko def jaraaf foofu ci Misra Omar ibnu Xaas ba mu demee daa fekk tolloog nag dexum Niil ga daal di niis amul ndox mu laaj waa dëkk bi ne leen lu waral dex gi moom niis amul dara ci ndox ñu ne ko lii de at mu jot daa bokk ci aada yi ndox mii di dexum Niil gi at mu jot nii lay def waaye buñ jëlee ab jébbéer bu rafet rek koo xam ne musta sëy ñu sànni ko ci biir dex gi daal di amaat ndox mi baawaanaat si daa ma daal di bañ daan ne loolu day aaday jaahiliye njëkk lislaam daal ñoo daan def aada yu mel noonu rek ay bidaa rek la du dara daal di bind Seydina Omar ibn Xataab wax ko loolu bëgg mu wutal ko ci saafara waaye Omar daal di koy bind ak tontu bind ci bismillahi rahmaani rahim yaa niilu in kunta tajri bi xeyri amr fala xaaja lana fiika mooy yow dexu Niil gi su fekkee da ngay daw rek maanaam ndox maa mi ngi bal di ñëw waaye ànd ak kóolite kon doyewuñ la dara wa illaa mooy bu fekkee nag mën ngaa daw ndox mi di génn te mu ànd ak kóolite fajri bi idnillahi taala
kon baawaanal dawal ci nammelu yàlla. leetar boobu dañ koo sànni ca dex ga rek ndox ma daal di ball tàmbalee génnaa di daw. aada ju bon joojee daal di mujj daal di yàqu, mooy joojee ñu daa def di jël ak jébeer di ko ci sànni, noonu la mujj yàqu ne na ba muy bind lii. moo tax ma ne fa batara tilkal aada al qabiha ila yamina hada bi barakatil basmala. aada ju bon jooju daal daa mujj jaare fa kenn defati ko ba fi mu toll. mu nettali beneen xissa ne Firawna njëkk muy woote ak uluhiyya ne maa yàlla daa tabaxoon ab pale mu digle ñu bindal ko ci nag bismillahi rahmaani rahim, fekk ba wooteegul ak yàlla ci buntu pale bi. ba mu wootee nag ne maa yàlla, suñu borom yebal fa Seydina Muusa ngir mu woo ko ci gëm yàlla ak nangu tawxiid. xam nga ne booba Firawna daa lànk nanguta gëm. Muusa daa ne ko saa borom lu tax nga muñal ko. Firawna mi daal kenn waru koo muñal, ndax ni mu weddee ak ni mu àggee ci ne maa yàlla, loolu kenn jarut nga koy muñal, danga ko war a alak. borom ne ko Muusa yow day Firawna da ngay xool wedd gi mu wedd rek bëgg mu al ko, waaye man damay xool la mu bind ci buntu palem boobu. suñ teg ci ne wa fiihi isharatun ila anna man kataba hadihi al kalima ala baabihi ala baabi daarihi alxaadi saara amina min alhalaak wa in kaana kaafiran falladi kutiba ala suwayday xalbi min awali umri ila axiri kayfa laa yakun amina min halaaki dunia wal axira. sëriñ bi ne loolu day tegtale ne koo xam ne buntub këram bind na ca bismillahi rahmaani rahim dana mucc ci alkande ak donte ab yéefar la sax. loolu lay tegtale. mu teg ci nag ne koo xam ne moom daa judd rek ndeysaan yàlla defal ko taw feexul mu gëm bismillahi rahmaani rahim, xam ko gëm ko ci xolam bu baax a baax, xam la muy tegtale, mu fonk ko da tàmbale ci ak dundam ba baa muy génn àdduna, kooku moom day mucc ci alkande ci àdduna ak àllaaxira. kooku faaw rek mu mucc ci alkande àdduna ak àllaaxira.